Amy Mbaye doo ma jox Amy Mbaye ma gérer. ah yéen Amy Mbaye mooy seen raj. ah yow loolu nga gis. ku màcc sonn jox moroomam moo màcc. dama série de bokkuma ak góor ñooñu de. góor ñëpp a yem. yow di nga nangu ma jël Amy Mbaye wala doo ko nangu. loolu duma ko nangu. ah loolu nga may wax. loo bëgg ma wax la ko. mooy nga wax ne man góor bu baax la ndax ñu may ma Amy Mbaye. du ma ko def ndax du ma ko fekkee. mooy yow doo ma jàppale si lii. mu ko diggaale fenn. li ngay def nii day tax nga gën ma soof rek. waaye doo ma yàpp doo ma manqué de respect doo ma manqué. tubal fële nga naan ma ay nii. mën naa dem wala. yaa fa bàyyi sa bopp Amy Mbaye kaay wax si lu ma la waxoon. booy wax waxal ak sa mbokk man waxal te bul ma ci dugal. ànd nga si ma jël Amy Mbaye wala àndoo. am du match. dama koy jël par la force. dama ni day dagg. lan mooy sa problème. Amy Mbaye. ama bañ a jël sa rakk loolu nga bëgg. loolu moo ma intéressé. dinaa ko jël par la force. da ngay ñaan wala xatar ngay teg. nga ni lan yow. da ngay ñaan wala xatar ngay teg. damay ñaan wala damay fokkati. wóyul kii li mu lay laaj. waaye calme-toi waay. je ne me calme pas. sax du ma wax yow père Ndiaga Thiam. yow doo sonn. sonn ma. boobu ba léegi yaa ngi wax rek ngir yàlla yow nopp nekkul. du ma sonn tàyyewu ma. balaa ngeen di toog ne yii yëpp ma defar na leen bagage bi. waxal lu la neex. Mame Dior man ngay waxal. yow du xam nga ma. léegi pousse sama kanam balaa maa naaw sa. fii laay taxaw du ma bouger mètre. léegi ñeme nga ma de. dara safatuma. ah loolu ngay wax. amatuma lu may perdre. su ma la jàppee di nga xam am na la ngay perdre wala amoo lay perdre. man dara safuma. di nga pousse bi balaa ma laa dugal. kenn dootu fi dóorati jigéen. père Ndiaga Thiam mënoo ñëw wax si sa njaboot gii. sama yoon nekku ci.